assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit ñi leen di nuyu di leen ziyaara leen di balu àq di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb diis nañ ci kàttanu yàlla waaye diis nañu ci mbaaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci darsu bi faral di ànde semaine bu nekk muy darsu Laxdari tey war a nekk sunu fukkeelu daje ak juróom-ñeent 19e leçon mooy leçon wu tey bi ñu tollit ci fukkeelu xët gi ak juróom muy 15e page boroom Laxdari nekkoon ci wàllu làpp ba duggoon ci cangaayal farataak ya koy waral tey nag dafay ñëw indi beneen bunt di ci jàngale farata yi moom cangaayal farata ay farataam bu ci jógee andi ay sunnaam waaye ci biir loolu nag ci buntu bii ci lay jàngalee niñ koy defee loolu tax kon mu ne faslun li bunt la buy teqale wax ak morom ma kon génn na ci soppi na waxin ni faraidul ghusli faratay cangaay yi ñii dañuy wax ne ñeent la ñii di wax ne juróom la waaye moom bu limee kenn ku nekk ni ngay lime loolu moo koy def ñeent baa mu def ko juróom kon faratay cangaay yi ak niyatu mooy yéene daal ni mu nekkee woon farata ci njàpp noonu la nekkee farata ci cangaay yéene inda shuru'i fas soobu ga waaw ba ngay commencé ba toll fa muy raxase sobeem foofa muy yéene fa sangu cangaayal farata yëpp dana ñëw insha allah ca kanam nañ koy defe waaye lu ci mën a am yéene ja farata la wal fawru ak gaaw farata la ci cangaay gaaw gi nag waxul parax-paraxi dugg ci biir 1 minute nga génnaat wala 2 minutes nga génn déedéet waaye gaaw gi mooy bu mu am espace ngay sangu di def tekk ab diggante waaw di continuer déedéet gaaw gi mooy li nga jógee rek dalal ci li ci des niñ ko misaale woon ci njàpp waddal ko ak bomb waaw bëgg kiy jàpp wala kiy sangu fa muy sotti ndox ma muy bomb waaw waaye nag du sart sotti gi ak bomb gi di ànd déedéet wala neexee sotti ba noppi soog a bomb waaye daal ñaar yëpp nay am maanaam sotti gi na am bomb gi am boo bomb woon àllu kese te sotti woo fa ndox du sotti boo sotti woon te bomb du sotti moo tax ma ne waddal ko ak bomb moom it farata la mel ne tudd na ñett tudd na yéene tudd gaaw waaw muy méngale tuddit bomb wala umumu ak matale nga fexe ba sa yaram wépp mat fépp ndox dem fa waaw mu mat léegi nag ki koy def juróom moom mooy indi taxlilu sha'r maanaam xaaj ji say kawar ba ndox mi dugg ko mu ne loola farata la bu ko defee waaye boo jëlee ki ni umum kon waaye ki ni juróom it ni mu kontee moo ko def juróom waaye loolu mooy farata yi kon matale sa yaram wépp nga fexe ba ndox dem fa mu am ay sunna mu lim leen waaw mu dellu ni wa sunanuhu ay sunnaam moom cangaay ghaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal ku'ayni ba ci ñaari tibi jara ya fi ñuy takk montre wala fi ñuy takk jara wala fi ñuy takk lam raxas say loxo ba foofa loolu nee na sunna la waaw kal wudu i moom comme njàpp maanaam nim nekkee woon sunna ci njàpp noonu la nekkee sunna ci cangaay moom foofu soppeeku amu fa waaw ba tey wal madmadatu gàllax ndikoot sunna la ci cangaay moom it kal wudu i maanaam gàllax ndiku sunna la woon ci njàpp waaye gàllax ndiku sunna la ci cangaay mu ne wali sinsaaqu ak seraxndiku te mooy fexe dugal ndox ma ci sa biir bakkan
loolaat sunna la ci cangaay waaye wala istinsaaru ak fiiru waaw istinsaaru ak fiiru mooy génnee ndox moomu ci sa biir bakkan moom it sunna la ba tey wa xaslu simaaxil udunayni ak raxas paxi ñaari nopp waaw fi nga xam ne boo ko fàttee dootoo dégg pax moomu xam ni boo dugalee sa baaraam mu fatt ko nga raxas ko kooku sunna la dugal fa sa baaraam raxas ko loolu sunna la waaw xaslu simaaxil udunayni ak raxas paxi ñaari nopp waxiya ñoom simaax yooyu mu tudd athuqbatu muy bën addaaxilatu bay aji tàbbi fi rësi ci bopp bën bi sar ci bopp li nga xam ne dafa dugg dem ci sa biir bopp mooy li ngay dégg rek waaw li ngay dégg loola mooy simaax day bañ nga jaawale koog buñ la dee séen li ñuy séen li ñuy gis waaw waaye mu ne waa ma safxatul uduni ndaal kubéeru nopp safxa mooy ab page waaw safxa mooy xët niñ koy waxe waaye moom la mag ñi doon tuddee kubéeru nopp mooy li nga xam ne buñ lay xool ca la ñuy gis nit buñ ne jàpp nañ noppam ca loolu la ñu jàpp waaye simaax kenn mënu koo jàpp lañuy jàpp kay mooy safxa bu ko defee muy kubéeru nopp gi waaw muy moom la ñeen nit ñi di tuddee baggaan waaw moo tax wa amma safxatul uduni waaw bu fekkee bagaanu nopp gi la nag muy kubéeru nopp gi moom fayee jibu dafa war xaslu zahiriha raxas bitiga wa baatiniha ak biir ga kooku moom dafa bokk ci farata yi ndax lan ci yaram la am dafa génn ci sa yaram te jàng nañ léegi ñu ne umum farata la mooy matala yaram wi ak ndox kon bu boobaa kenn du ko boole moom ci sunna yi waaye ci farata yi lay bokk ba fexe ba raxas sa nopp raxas bitiga raxasit biir ga kon kooku moom farata lay doon waaye du doon sunna mbokk yi kon xam naa foofu la ñuy taxawandi ba ñëwaat ci kàttanu yàlla ak mbaa xam ñëw ci ngëneel yi waaye lu ci mën a am ñi ngi ñëw incha allah niñ ko daan defe jaaraat ci yal na yàlla borom bi tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.